sëñ Abdou Ndiaye dañoo joxoon ndigal nañu ginnaaw ajjuma ju nekk lañ koy def te diggante bi dafa xat li ci war ci ay taxawaay ak dépense buñ ko bëggee laajandoo nit ku nekk par nit lu jafe lay doon moom moo joxe ndigal nañu nañ ko def gox bu nekk ñu jox la benn ajjuma ci ndigalam itam lañ defe loolu ñu ne na ko waa Touba njëkke lu war a dem ci dépense bi waa Touba def ko waaye fekke gi nag moom ak jëf ji ak ànd ci liggéey bi moom ñépp ko bokk loolu mu digle woon moom la ñu doon doxal waaye sëñ Abdou dama lay wax sax ne la am nañ ci lu kawe sunu njortu ci doxalin woowu ndax bi ndigal di jotee rek dafa mel ne kenn ku ne dangaa jàpp ne sa yëfi bopp la sëriñ Cheikh Jenn bi jiite njaareem ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moog waa njaareem ñëpp daf ma ne lu ñu am ci matériel dina ñëw Touba ci waxtu woo ko soxlaa te bu fi ñëwee dootu fi jóge te koor gi jeexul ñoo fi indi matériel bii mbooleem baas yi ngeen gis mu nekk ci kanamu kër gi ak biir kër gi ñoom ñoo ko liggéey def ko fi te loolu jàppewuñ ko sax lu ñu naan seen sasu bopp la wala du seen sasu bopp xaaruñu ci kenn dafa ñëw rek moom Cheikh Jenn defar loo ma maquette yi ma defar ko yépp mu tiire ko indi matériel bi sonn ci lool kon sëñ Abdou loolu nga xam ko bu dee waa Dakar dañ ne woon ñetteelu ajjuma bi ñoo ko war a taxaw waaye dafa mel ne loolu sax xaaruñu ko sëñ Mor Fall démb daf maa woo ne ma xam naa ne tàmbali ngeen liggéey bi xam naa ne it am na bis buñ ci war a taxaw ñun waa Dakar waaye nag ajjuma ji njëkk ba ca ajjuma ji mujj lu ngeen soxla ci suukar ak café ñun waa Touba ñun waa Dakar ñoo koy féetewu te da koo wax ba noppi rek daal di koy def kon loolu sëñ Abdou nga xam ko sëñ Xaadim Sekk mi nga xam ne moo jiite Nooru Daarayni waa Touba Xelkom moom ba mu yëgee ne liggéey bi tàmbali na te xam na ne ajjuma ji nga ko sant sax exegut dajale na ay kaas yu bari yoo xam ne moo ko jëndal boppam ak ay karaaf daan ne ñoom loolu ñoo ko jàpp ci bis bi kon lii ñu def defuñu ko ngir xàjjale donge yi ñoo moom lii wala ñoo moom lii lépp ñoo ko bokk ndax ñi seeni ajjuma exegut sax def nañ ci ajjuma ji yoo xam ne yaakaar naa ne bu seen ajjuma ñëwee duñ def lu ko ëpp loolu nag li muy tegtale mooy donge yi xam nañ ne lépp kër gi ñoo ko bokk ba taxaw nañ ci taxawaay bu rafete noonu kon loolu sëñ Abdou nga xam ko bu dee lu jëm ci wàllu njàng mi itam sëñ Mor Ndiaye mi ko jiite ak ñi mu àndal ñëpp waxtaan nañ ci ba ajjuma ju nekk ñu xam yan kuréel ñoo war a jàng tey jii ñoo ngi sant waa kuréelu Daaru Salaam Xelkom njàng mi neex na am na solo di sant daayira kuréelu Majmahun Nurayni muy kuréel bu mag bi ci njiitu sëñ Abdourahmane Sarr mi ak kàngam yi nga xam ne ñoo wàcc léegi seen baat ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mel ne nu kawe suñu njort moom njàng mi sant nañ ci bu baax a baax waaye itam di la wax sëñ Abdou ne la donga yi mbooleem ñi ko dégg li ñu man def nañ ko ci maam Cheikh Kam maa ngi lay seereel ne ba mu ko yëgee li ñu soxla ci am ndox lépp indi na ko fi sëñ mu jaañ ba léegi bi muy ñëw indaal na fi mburu mu bare am na daayira bu ñuy wax daayira Touba Afrique du Sud yabal nañ fi ku ñuy wax sëñ Bàcc Mbay mu indi fi téeméeri mburu te nee nañ dañoo dese woon a xam lu leen leer ci li mbir mi doxe moo tax ñu joxe téeméeri mburu waaye nee nañ ba koor gi jeex lu fi war ci mburu warloo nañ ko loolu ak cant la goo xam ne nii ñu ngi la koy yëgal kon bu ko defee nag ñi ngi sant waa Touba ñi nga xam ne ñoo doon dépensé bis bii ne du ma wax sax taxaw ndax it li ma ciy doon la ka leeral mooy bi sëñ Abdou Ndiaye ne def leen ko ay gox bu ne ay benn bis daf caa dollee waxaat ne yéen waa Touba daf caa dolli waxaat ne lépp lu jëm ci organisation bi muy ajjuma ji wala yeneen ajjuma yi nañ xam ne loolu ci loxol waa Touba lañ ko teg ndax xam nañ ni ñépp ko bokk te waa Touba ñooy waa Touba nit mënuñu koo jox bis boo xam ne day nekk Dakar war a xëyee Dakar ñëw fii di leen ay basang wala la ay napp
ginnaaw waa Touba ngi fi te ñoo ko bokk mu teg ko seen loxo waa Touba nag nun noo ngi sant jëwriñ yépp ndax bi bis bee egsee soxla wu ñoo xam lu nekk ci keesu Touba dañ ne jëwriñ ju nekk yàgg sa waa daara laaj nañ la nangam ñépp maasa nañ joxe win woo xam ne nii dañ cee sawar lool ba am na ñoo xam ne joxe nañ lu ëpp lañ leen laajoon ba fi mu ne nii nit ñaa ngi wéy di joxe lu jëm ci bis bi kon ñi ngi leen di sant bu baax yéen ñi féete Touba te taxawu lool di sant itam comité d'organisation bi nga xam ne sëñ Abdoulaye Guèye moo ko jiite te nekkoon ci bopp liggéey bi tey wéy di ci nekk ba koor gi jeex ñi ngi soññaat bépp dong bu nekk Touba wala foo mën a nekk ajjuma ji di ñëw nañ ko waajal lu gën a màgg nañu waajale kii lu ci waay yéene woon bul na waa Touba ñoo moom lépp na nga wéyal sa yéene soxla nañu ay matériel soxla nañ lu jëm ci taxawu kër gi ndax li fi nekk lépp ay nit a ko jaayante waa Touba ci seen bopp jaayante nañ ñetti téeméeri kaas yoo xam ne dañ ne bàyyil nañ ko fi kër gi ba déwén mu des fi amatul lu ñuy yóbbu fee wala ñuy yóbbu foofu loolu nag ba keroog koor gi jeex buñ ko yemale fenn kon sëñ Abdou nga xam ne liggéey bi noonu la demee ñi ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp ñu xam ne liggéey bi itam ñu nag waa kër sëñ Cheikh Saliou yi ñoo ko bokk sëñ Mut Jóob mi nga xam ne moo leen jiite mi ngi ci sunu biir bu ko defee moom mi ngi ci sunu biir waxtaan wi sëñ Abdou Ndiaye doon wax ak ñun yépp sëñ Mut Jóob ma nga ca joxe nañ ci seenu liggéey te ñu ngi koy ànd ak ñun ndax la sëñ Cheikh Saliou waxoon ne waa këri boppam ñi ak kër sëñ Saliou ñi moom mënu leen a xàmme du leen jéem a xàmmee du leen jéem a taqale moom sëñ Saliou ko yilif dafa nekk ci biir kilifteefu sëñ Saliou kon mook la mu yilif ñoo bokk sëñ Saliou dafa mënul ñàkk rek buñ tuddee waa Ndoka tudd waa Daaru Salaam waaye lépp leen la tur yi moo mënta ñàkk rek waaye benn lañ ñu ngi suñu biir bu ko defee itam jataay bii ñu tudde ko alfuyudaatu rabbaaniya alfuyudaatu rabbaaniya mooy bëbbali suñu borom yi maanaam ay may yu kenn xamul nu mu toll kenn xamul fu mu jóge kenn xamul fu muy yam te bàyyi koo ci suñu borom mi ñu moom loolu lañ dippee jataay bii dañ koo barkeeloo nag ci loo xam ne Seexul Xadim radiyallahu anhu diiwaan bi mu def te tënk xasida yépp Ramadan sahru Ramadan diiwaan boobu moo tudd alfuyudaatu rabbaaniya ginnaaw dañuy liggéeyloo ci koor nag ñu jël tur woowee barkeeloo ko foofu la tur yi bàyyi ko muy diiwaan bi sëñ Tuubaa tënke xasiday sahru Ramadan yi tur woowu rek lañ jël tegaat ko ci biir liggéey bi mul ay alfuyudaatu rabbaaniya muy may suñu borom ak xéewal suñu borom yoo xam ne kenn xamul fu mu yem kon foofu la ñu daal suñu kàddu